yaa ngi def loo xam ne lii ak réer la ngëlamte la. nit faatu bésab sax ba ñu nañ ko jàngal kaal bi. ngëlamte la. ndax kaamil bi tribunal la. buñ ko jàngalee néegu ba noppi. dañ koy def keroog néeg bi ne ko sax attee gi. bu ko fekkee bu faatu jublu àjjana la jëm bu ko fekkee mu faatu jublu noonu. faatu ba la jëm nit ñi nañ defe ne day texe waaye da koy lakk. ki mu gën a aay ci moom nag. ki jàng mën ko xam ne yàlla wax. ak li mu digal li mu tere dëgg ci tànkam di taxaw bakkanam kooku la gën a alal. laa ilaaha illallaah. nit ñi nag léegi loolu rek la. donc da ngeen di sikkar yaa salaamu ni si téeméer pour ñett ndax am na loo xam ne lii ñi fi teewoon seenu ay bàyyeeguñu ko ndax damaa gis lu mel ne ay picc naa bul lu mel ne ay bul ñoom ñaar ba tiim dëkk mag rek ñu wàcc ko mu daanu def tàkk-tàkk waaw te defe nañ ne jeex na waaye jeexagul mais suuf si ñu Mauritanie jox ko Sénégal waaw bu ñu ko laaj bu ñu ci bëggee jot te loolu yi dikk waaye ñun bu fekkee dina am na ñu dimbali nag. bu ñu amee ñu mel ni américains yi wala français yi. bu ñu dimbalee bàyyi loolu dina baax. kon loolu dina xam ko. defoon na donc yóbbante naa Cheikh bi Diouf. ma ne ko na wax dëkk yu mag yi Ndar Louga Kees. Tëngéej Ndakaaru wala Kaolack dëkk yu mag yi nañu dajaloo soo mbugg waaw dañu dajaloo wër nag bu weex rey ko dagg koy mosa sarawe ñaan lu ñu bëgg mu ñu dagal bu boobaa kon yàlla musal leen jox leen ndam yaa ne sambiram xam na ne ci moom loolu loolu sa benn nday ma ne seen bi teg soo bi ñam si waxtaana ñoom loolu sa benn nday ma ne ginnaaw ne sambiram xam na ne ci moom loolu sa benn nday ma ne jàngul ma baatin te ak boole yi su la jëlee boo yàlla sam وفضل الرسول على العباد كفضل على أهل الكهف ليونت gën ci nit ñi ñoom yàlla gën a ci man baati inna Allaha allamanii ilman bilaa sayfi bilaa kutubin qalam yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ne du sëriñ du bind ci xalima ba ma gane àddina fala ma xudal alayhi salaatu wa salaam coupé nanal mu ci xilmu diraaya mooy bëgg a feesu sa ci de ma xilmu rajuli bi diraaya ci ne wane ne ci nit ñi léeg-léeg ci ne mën nañu ne ci biir suuf nit ku ma gis yàlla xamal na fu ñu ko bind fu mu jëfandikoo la fi jëm moom mu ne dem àjjana mu ne dem safara ba xol ba leer ba xol ba leer na mel bu bëree bakkaar bu ñëwee bakkaar lépp maa ngi ko gisee ndox moo sal ci biteel doom yi dox ci digg maa ngi jàng ñoom moom xam góor la wala jigéen malaayka yi dox ci kaw asamaan di wàcce ngelaw yi di walbati ngelaw yi di wàcce ndox yi di wàcce ndox yi di walbati ndox yi di fab nit ñi ñu mën a gisee laa leen di gisee doomu aadama nag boo wax ne moom di lekk ni moom di naan ni moom dañuy defee ne yéen a yem waaye war a bàgg ci biir waaw أقل باطل بالإحسان وأهل صلاتكم لله سكاتة مع جبريت الله علما لا كان صنعت واجب ثم القيام وركوع عاجب بين سجود والجلوس أكفى تحيتهم سلامكم بها أستغفر الله رب الكمال حيثكم يا رب الجلال كلمة الخيار كان حلم الله للمصطفى ومن خيار الله اغفر لنا وارحمنا يا ربنا واستر جميع المؤمنين ربنا أستغفر الله رب الكمال حيث كنا يا رب ذي الجلال كلمة الخيار كان حلم الله للمصطفى ومن خيار الله اغفر لنا وارحمنا يا ربنا
واغفر جميع المسلمين ربنا إياك خاتم النبي الله وتعالى نعوذ بالله waaye fàttali ko man yàlla may na ma ci kattanam ak coobareem ak dooleem léeg-léeg ma gis ci suuf bi boo xam ne buñ ko gàddee jot përëm gis ci suuf bi boo xam ne buñ ko gàddee jot armiñam gis ci suuf bi boo xam ne buñ ko gàddee jot xaalis gis ci suuf bi boo xam ne buñ ko gàddee jot beteer gis ci suuf bi boo xam ne buñ ko gàddee jot wurus waaw gis naa ko ci léeg-léeg ma gis ko ci suuf bi waaw waaw gis naa ko moo tax nag ñi dañ ñaata am na fi. waaw léegi jamono nag amu fi. déedéet man de wut laa gis. waaye soo na. allo kay. déedéet ci suuf ci joor gi laa ko gis. waaw. mais yow kay mënoo ñu ne. ñoom doon ko génn. déedéet nga xam doon koy demee ci suuf si rek. xool ko ci kër gi lépp suuf bi. ndax milliards la ñuy def ci alal. nekk ni ci santoon. boo tax ci bopp santoon. boo demee wul sa gën a am. boo ko waxee rek day gën a jege. waaw. day gën a jege. waaw. bismillahi rahmani rahim. إلهي لقد أقسمت باسمك داهيا بها جنة وجنجلها فتجلجلت بآي ويا غير بارق ويا من لنا لساء من جوده نمت ويا سملها أنت سملها ويا خيم لا خيس بها جنت فالغلب بدأت بسم الله رهبه اهتدت إلى كسب الأثار بباطنه انتوت بسمسم سمسم بهرف مسلسم بمهراف مهراف به نار أخمدت جنة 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 الوزن sama yàlla dërëm jinne jox ma ko moo ma tàggale ko yàlla dërëm kooku boo xam ne kii yaa koy wax boo koy wax lépp lu xam-xam bu ñuul ak lépp lu xam-xam njabal du la jàpp boo ko bindalee jigéeni biir boo wasinee mu takkal ko doomam bi wasin matoo du mu ci day gaaw bu ko takkalee doom ja bi jën ak weesu fas ak xaj ak muus ak mbank ak rab ak gën a kuur ak ginaar du jàpp doomam kitaabul xayaatu wala du saxee la tudd téere waaw andi fas ba ne bindal la mam sabat waaw su ko seer jaamu fukkeer am nga jaamu fukkeer waaw dégg nga Modou Mbour su ko seer nga jaamu ko neer dégg nga fekk balaay su ko seer nga jaamu fanweeraat kii ma jaay jaay la Camara déedéet Amadou Diagne Daye la. mag yi nam tudd ci Dakar. waaw ci Betuwaar. su ko siyaar am nga jàmm ñeent fukki at doo yor ci tool yàlla jéggal la. fekk baraay. su ko siyaar am nga jàmm fanweeri at. fekk baraay. mu nga nekk kaw la. mu daa topp ànd ak gone yi di ñeent ànd miskit ak yooyu. waaw kay. lekk nañu ñu téeméer daal. waaw dégg nga. guñ gént. guñ gént bu Dakar. am nga jaamu ñaar fukki at. waaw guñ bu Dakar moom. waaw waaw ceetu géej ga. wala garab. waaw Ali Mari Pouy. Père ca Mbaaw. ca Mbaaw ba Ndaw. waaw waaw bu ko ziar moom am nga jaamu ñeent fukki at. kii Mamadou moo fi jëkk añ. ko ziar moom am nga jaamu fanweeri at. fan la ne moom. waaw. moo ko jëkk añ. mu nga nekk Faye mu nga nekk fii Cheikh Faye. Cheikh Faye xam nga ko. déedéet. booy dem Dakar. ba weesu Xombal. kër yi ngay jëkk a jot. boo ko rëccee tuuti. ba sal bi jëm Gunjaar. waaw foofu la dëkk. waaw. ñu wax ñu am Mamadou Awa Ndiaye
bu fekkee am nga jàmm juróom-benn fukki at. soo yéene ci tooñee nga jéggal kooku kon ne ñu ngi nekk ci almeri kër gu mag yi. almeri kër gu mag yi. foofu la ne. te boo leen di siyaar looy wax. boo leen di siyaar ñaanal leen. fukki weer laa sëg benn. waaw kay kon nag moo xam naa ci almeri. di ñëw di séddoo yàlla fukki xul ak benn. beneen ba diwoon ci jiw. ndax nee nga ma ñeent fukki yi day bari. seytaane ba seytaane mën naa dugg ci biir bi. waaw ñeent fukki yeeg benn. mais nag fukk ak benn bi rek. romb na ci ay armeel ñu di ko séddoo. mbiram yàlla dañuy doon ne mbiram yàlla mi ngi nekk ci borom mbooloo yi waaye ni ko ci borom mbooloo yi yàlla dana yaxlaxu maa yasaa wa yaxtaaru dana yaxlaxu maa bind maa yasaa lu ma soob wa yaxtaaru te may tànn loolu bi ñu bindee mën a fi del bindaat del tànnaat ci biir bindee ko waaw ma ne leetar boobu ma defoon ndax borom mbooloo yi mën nañu ko waaw gisuñu ko sax lii ma la wax daaw bari na nga doon ko gis. ndax borom mbooloo yi mën nañu déedéet mën nañu ko def. alhamdulilah yëpp benn lañu. ku ci nekk sa morom mel na. ku ci bég sa morom bég na. waaw ba nit ñi ñoo ñëw te xaj ko. waaye ñëpp benn lañu. ndax murit day julli. tijaan day julli. laayeen day julli. xaadir day julli. tijaan day wóor. laayeen day wóor. murit day wóor. murit day julli benn lañu. waaw. bëgg xaj bëgg ku nekk bëgg dara jaay boppam rek. moom la ñoom ñëpp ñoo yem. damaa dem yow gisul ñu àdd ñëw. ñu leen ko jamono la góor. nag su ma am xéwal lool am tedd nga lool ma ne ko waa xéwal gi ak tedd nga ji. loo ko jox ma man ab jël baatam bu ñu am baykaan gi mu génne ci moo ko mu génne ci puur. yéen maa ngi mel ne dog bu tool bu ñu sànni ci li ñu ci tàmm. yéen maa ngi jéem bëgg yàlla fekk la ma maa ngi xel. ak su mu nekk ci biir nañu ba am fukki at ak juróom. ma gis mu jóge ci mu ngi def kanam gi kan xam na lay si baral. yéen maa ngi waxtaan ci ñeenti kawar yi mel ni ci ñeenti weer. ma ne ko waaw man de dafa am fu ma gisoon mu génn fii. te fi nga génn te kooku mu ngi woon ci fitna te yow yaa ngi ci xéewal ma ne ko fee de ma ne ko waaw loolu ci jëlee na. moom mu ne dafa bàyyoon doom bu góor bi wax mooy kii mu jàng alxuraan jàng xam-xam ubbi ak téeñam di ci naafi la mu naafi daal ma ko jox ma yor bu mu laata kàbbal mu ne ko waaw kooku mu jox ma yor bu mu laata kàbbal mais loolu moo jël ci firma ji mais julli nga ñaari rakk la benn rakk bi Faatiha Aayatul Kursi Anhaakum fukki xul ak benn yi tegu Faatiha Anhaakum fukki xul ak benn nee na boo ko defalee néew dugal ko àjjana boo ko defalee sa bopp su dalee fa nga juddoo ba fa nga ko defee yow leen toog fi kenn dara وكان لي بالله خير كوني محمد خير جميع كوني وكان لي بالله خير كوني ni moo ko yonent bi dañoo ànd xare. kon naa jaam ci Madinatu Munawwara. ñu taxawal diine islam moom sëriñ bi. nekkoon naa jaam ci Madinatu Munawwara. na mu ko waxee mooy nekkoon naa jaam ca Madinatu Munawwara yonent bi génn ma ci alali boppam. yonent bi génn ma ci alali boppam. yonent bi génn ma ci alali bu boppam. daat may goreel def ma jiital xare. ci alali bu boppam def ma jiital xare. man it ma nga bu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew. ma nga bu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew. ñu dem ma fii xeej tuural naa lim ko. ma faatu sama borom jël sama ruux yéeg ko ci ngundi asamaan. ma faatu nekk ci ngundi ci asamaan. ba saa yu mu soobee suñu borom. ba saa yu mu soobee suñu borom. bu delloo daan ci la bi gàddaay gi amee junni at ak ñett téeméer rek fanweer ci la ma dellu seen àdduna. bu gàddaay gi tolloo ci junni at ak ñett téeméer fanweer dañ ma dellu seen àdduna. Zayd ibnu Haarisa noonu laa tudd. noonu laa tudd. Zayd ibnu Haarisa noonu laa tudd. Sëriñ Asan nee na masoon na nekk jaam Madinatul Munawwara la doone jaam Sëriñ Asan nee na masoon na nekk jaam Madinatul Munawwara la doone jaam yonent bee ko jënd moom ci alalam
defoon ko njiitu xare kii de moo ma yem drapeau ba moo ko yoroon doon seen njiit jam nañ ko xeej ci faarte moom de maslatiit xare ba moo di Mu'tata mbooloo ma néew calañ ko rey foofa la jaare nekk néew bur yàlla yéege ko mu dem ba samaaw mu def fa diir bu yàgg dal di door a ñëw mbër ma tuddoon Zayd ibn Haaris mooy sëriñ Asan Salaam moo fi ñëwaat di sun sëriñ